dal leen ak jàmm ñu koy tàqat ñi yéenekaay xëyndoo tàmbali ko Le Soleil yéenekaay bi dikkaat nag célébration feetu Pâques nag à l'honneur de Jésus-Christ yéenekaay bi ne archevêque nag Benjamin Ndiaye nag moo ngay sàkku ci chrétiens yi nag ñu inspiré wu ci ngëm-ngëm bi nga xamante ni moom la Vierge Marie amoon nag yéenekaay bi xëy na see tàqat ñu lu bëri bés bi de jour nag dikkaat ci leneen te moo di livre bi nga xamante ni docteur Bousso bind na ko nag ci jëm ci vague de Covid-19 yi nag la mu ca xamle rek moo di pyjamas yoo xamante ni si dafa infecté nag l'ancien directeur bu COUS nag moo ngay révélé ay accusation de milliers de pyjamas nag nee na moom la ko gën a naqari ci mbir mi nee na moom musta essayé rek jéem a xam naka li nga xamante ni ñoo doon defa yooyu de commande na ay incohérence maanaam ay ndëngate yu bëri yu nga xamante ni si jot nañ koo gis nag ci gestion Covid-19 yéenekaay bi ne nag moom docteur Bousso xëy na see fësal lu bëri ci livre bi nga xamante jot na koo xaatim ñu xaatim leneen ak réew mi quotidien bi dikkaat nag ci kàddu yi nga xamante ni Alioune Tine jot na koo yëkkati la mu xamle rek moo di je ne suis pas neutre maanaam neutre nu ma nag ci li nga xamante ni si moo di rôle bu mu war a jouer rek ci classe politique bi nag yéenekaay bi di réew mi loolee la xëy xëtee nag leneen ci yoo xamante ni yéenekaay xëtee na ko moo di tey mooy quotidien mi dikkaat nag ci grande interview bi nga xamante ni am na ko ak Mamour Cissé mi nga xamante ni jàpp na tey nag dal dee dagg diggante moom Macky Sall nag dal ni koo sànni ne àndatut ak moom ki ànd ak ñoom kay ci jëm ci élection présidentielle yi nga xamante ni ci la ñu jëm la ñu bëgg rek moo di élection présidentielle yoo xamante ni ci dafay libre ba noppi nag transparent serein jàmm rek ci am société civile loolu la bëgg nag ci jamono ji ci tànk yooyu laay dox nag taxaw nañu temme nag ngir soñaat ñi nga xamante ni ñoo nekk ci classe politique bi ngir ñu fexe rek bu amal ay élection yoo xamante ni si dina leer nañ du am benn luubal te du am benn xëyni mini nag li amoon xëyni mini ci xelu ñëpp nag ba mu dal dee dem nag Walf Quotidien moo ngi koy xëy fësal nee na Fatou Ibrahima Sène bu PIT nag la gauche perd sa droite nag ndax jàpp na fi mu toll nii yéenekaay bi ne moom rek moo taxawoon nag ngir rek lankal Macky Sall troisième mandat bi nga xamante ni bëgg na koo def nag moom mi nga xamante ni daanaka lutte sociale et politique yëpp dal dina see sóob loxoom nag jàmbaar fàkk te nag dal dinaa dëddu àdduna moo di Ibrahima Sène waaye itam Macky nag dal dinaa rendre hommage bu rëy boo xamante ni si moo di personnalité boobee di Ibrahima Sène source a dikkaat ci leneen ci soxna yi nga xamante ni si ñoo fare ci Benno Bokk Yaakaar ñoom nag dal dañoo valider troisième candidature Macky Sall en détour nag d'un séminaire bu ñu jógee nag réew mi moom voté na li nga xamante ni si moo di abstention maanaam moom nag waxu ci wow na waxagu ci tooy nag Aji Mbergane Kanouté ne nag danañ def ab série d'activité boo xamante ni si daanu ko mën a ngir fexe rek ba soññaata soxna yi ak ndaw ñi ci jëm ci enjeu candidature président Macky Sall tey ngeen cee bañ a dugg ñu dugg ba tey ci présidentielle 2024 ak le quotidien ni kay Idy sur les rails nag moom lancé na ab campagne de collecte de fonds yoo xamante ni la ko tax a jóg moo di wàccaayu nag élection présidentielle yu atum 2024 Les Échos yéene kay dikkaat nag ci mbiru Assane Diouf bi nga xamante ni ki samedi bi ñu weesu lañ ko dal dee arrêté Assane Diouf boobee nag interrogé nañ ko ñaari yoon moom nag boo moytu nag daanu ko defeere ni ki talaata ka tey ji nag lañ koy toppee bokk na ay délit appel à l'insurrection et à la violence atteinte à la sûreté de l'État nag Assane Diouf nag dal dinaa réfuté waaye itam dal dinaa addu nee nag vidéo ba ñu dal dee génne maanaam nag dañ ko dal dee tàngalaat waaye moom nee na Assane Diouf fa mu nekk nag foofee nag ci loxol yoon dina dal dee porter plainte ndax gis na ne nag ab jaay doole dëgg la ñu lal ci ndoddam gi l'info yéene kaay dikkaat nag ci gestion nébuleuse bi nga xamante ni moo am nag ci retard travaux dak yi nag Thierno Alassane Sall nag daanaka nag yekk na lu mel ni xamit li nga xamante ni si moo di Prodac boobee ndax jàpp na ne ay luubali neen moo lalu ci boobu le projet te boobu ak léegi ñu ngi si wax loo xamante ni dara amu ci direct news dikkaat ci Mountaga Sy DG bu port nag la mu xamle rek ab laaj ci yéenekaay bi nee na ana lan moo tax rek Macky Sall war a continuer au delà de 2024 ndax jàpp na ne Macky Sall ci këriti boppam nag la tabaxee réew mi fi mu ne nii nag li mu bëgg rek moo di ñu bàyyi ko mu yeggali ndax nangu si jéego yoo xamante ni daanaka bu ci nopp nag réew mi dina jàkk nag Idrissa Seck nag ci tribune yéenekaay ni avec ni contre Macky Sall Idi nag moo ngay manœuvrer jëm ci tous les sens nag Idi un grand adversaire silencieux bu Macky Sall ndax yéenekaay jàpp ne Idrissa Seck moom la muy yoota rek moo di fexe bu wutu Macky Sall classe déféré mais nag inévitable un plan de succession qui file vers l'échec nag yéenekaay bi ne boo moytu nag la muy jéem a yot ngir wutu Macky Sall boo moytu nag ci ab lajj bu rëy la nar a mujjee cay Idi encore Vox Populi ne Kayar Mboro nag Guet Ndar nag suite est pas fait ndax risque de bataille en mer nee na yéenekaay bi ne nag gaa yaa ngi toog mais nag am na loo xamante ni moo ngi ñuul si suuf bi boobu ak léegi nag ñoo ngi jàpp ne nag saa su ne nag ñoom ñooñee mun nañoo daje ci biir géej nag dal di fay xeex yéenekaay bi ne Guet Ndar nag ñoo ngay ruiner sa colère nag réclamer justice maanaam sàkku rek yoon def liggéeyam waaye itam ñu fexe rek ba ndàmp leen yàqu-yàqu yi nga xamante ni si ñoom jot nañ ko def ci seen dëkk boobee seen ab gaal loolu lépp nag tax nag yéenekaay bi ne boo moytul nag xeex mun naa amaat ci biir géej ci diggante mool yooyu nga xamante ni si boobu ak léegi ñu ngi doon jàppante ci biir géej googi ñu jógee géej dal ci jéeri ji l'exécutif yéenekaay foofee ca Kër Massar nag transhumance maanaam màngaan wàllum politique nag jàppale nag ay borom mbaxana yu rëy ay ponkal yoo xamante ni si yéenekaay bi ne na nag tàmbali nañoo bàyyi Sonko te rejoindre li nga xamante ni moo di Macky Sall yéenekaay bi nag fi mu ne nii nag daanaka booy xool nag gaa yaa nga tàmbali nag di bàyyi Ousmane Sonko nag yéenekaay bi di exclusif loolu la xëy xëtee ci xëtam bu njëkk stade yéenekaay dikk na nag ci jàmmaarloo bi war a dox ni ki tey ji ci ngoon City nag ak ki nga xamante ni moo di Bayern obstacle am boobu nga xamante ni yàgg na boobu ak léegi nag saa ñu daje rek yéenekaay bi nee na mu dal di koy duma ni ki tey ji nag loolee war nañu amaatu revanche diggante beneen yéenekaay dikkaat nag ci ki nga xamante ni moo di Youssoufa Dabo nag mi nekkoon nag entraîneur u Jaraaf moom nag dal dinaa delloo lenge ya nga xamante ni jox na ko maanaam sëy bi doxoon diggante ma ak Jafra dal dinaa jeex tàkk
nga ni ma lan ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg.